asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal xaq di leen baalu xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadata daara yi di ko sàkk ci yéen mbokk yi tey dañ leen indil gént leget tubaab di ko wax calebasse garab gi ñaara ñu koy tuddee Crescentia courgette wala gurdu bu tey xam ngeen ne leget wala yaj ñu koy tuddee yaj bokk na ci culture africaine maanaam suñu cosaan ak suñu aada nga xam ne day taxawaayu lu yaatu ci wàllu aada ni màndargay jigéen te leget ñu koy jëfandikoo ci lu bare bari bu dee ci suñu cosaan ak suñu aada lu mel ne teraanga wala ñu koy jëfandikoo sax lu mel ne gàncax gi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu lekk te muy mën a faj nag lu bare bari moom gàncax nga wala leget ndax am na matière bu ñuy tuddee fibre te loolu lu baax la ci ay butit bu dee jëmmi leget gi moom tamit bari na liñ koy jëfandikoo lu mel ne di ko def ay ndab wala buñ ko yettee di ko def ay kook wala sax dem ba di ko def lu mel ne ay bool yu yaatu wala sax ñu koy jëfandikoo ci wàllu musique comme lu mel ni buumi koora wala lu ñuy tuddee góoni yooyu yëpp leget dañ koy jëfandikoo ci wàllu woowu wala sax ñu koy jëfandikoo ci wàllu décoration yow wuute nga xam ne jigéen ñi dinañ ci faral di def xeeti décoration moo xam ay maxana la moo xam ay butéel yi ñuy taaj ngir rafetal ak yu bare bari dal yoo xam ne leget bokk na ci cosaan africain nga xam ne daa lañ ko jëfandikoo ci ay fànn yu wuute rawatina sax bu dee ci wàllu lu mel ni gàllaaj sangu gàllaaj ñu ci bare bari dañuy taamu nga wut lu mel ne leget ndax garab la goo xam ne garab guy law la te loolu liñ ci gàtt garab mooy ak yokkute moo tax ñu bare taamu booy sangoo saafara maanaam nga def ko ci jaarale ko ci leget dem sangu wala nga tànge ko ci leget gu ndaw dem sangu ci loolu lépp liñ ci jublu rek mooy gàtt nga ndax leget garab la goo xam ne day law di dem comme caxat ni mu mel leget nag yu bare boo demee ci xeeti lu mel ni ay tuur wala lu mel ni ay xamb yu bare danga fay fekk leget ndax moom it dafa mel ni rab yi dañ ko bëgg lool comme leget ak wala ay ànd yi ñuy tabaxee bu ban bu dee ci wàllu gént nag moom tamit lu yaatu la ndax taxawaay yu mën a taxaw bari na leget gun yettut moom it am na lu mën a tekki ndax leget dañ ko yett comme yet ak leget gun yett ba noppi ak leget goo xam ne dafa def wala leget goo xam ne deful dara wala leget goo xam ne dafa toj wala ay leget yu rang def ay soow yooyu yëpp am na ay taxawaay ci gént moo tax firi gént xaw a jafe ndax ni culture yi wuutee maanaam ni aada yi wuutee noonu la déggin yi wuutee ci gént noonu la it lay dikkee ñaare ku ci nekk ak gént ndax xam nga ne lu mel ni leget wala lu mel ni gros wala lu mel ni ay njaq wala ndaa am na ci ñoo xam ne ñun nekk suñu aada ak nu dugg ci suñu gëm-gëm ak ñun niñ ko fonkee bu dee ci ñoom fonke wuñ ko noonu
moo tax ñaare boo demee foofu ñoom boo ko géntee buñ la ko firilee mën naa wute dëgg-dëgg lañ ca war a jublu ndax ñoom nañ koy dunde ak yow na nga koy dunde bokkut. moo tax firi gént it aada da ciy dox bu baax a baax a baax ak cosaanu nit ki ak gëm-gëmu nit ki ndax martaba bi leget am ci ñun wala guro daraja ji am ci ñun wala lu mel ne ay ànd wala boog lu mel ni ay njaq daa martaba bi am ci ñun am na ci xañ na boo demee feneen ñoom daraja jooju amul foofu. moo tax firi gént yi wàllu aada gi da ciy joxe bu baax a baax a baax a baax loolu lu ci mat a bàyyi xel la. waaye incha allah ci beneen émission bi ñuy ñëw dana la ci may ay gént yoo xam ne yoo mën a takk la ci leget ndax dafa bokk ci suñu dund ak suñu aada it ak luñu fonk. dana la ci may takk-takk yoo xam ne ñaare boo ko génte rek da nga xam tegtal yi li wolof di wax rek legeti kese laxutu bay. kon loolu ay wax yu bare la te tamit booy xool ñun ci suñu aada bari na ci ay léeb yoo xam ne ñaara leget da ci dikk. loolu lépp day màndargal maanaam martaba bi mu am ci Afrique te martaba bu am solo la incha allah danañ ci dikkaat ak yow ci wàllu gént gi ci beneen émission nag bii lay doon bii ñëw bu ñu ko yàlla maye. kon mbokk mi ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.